Caama athlète la quoi donc nag 4 ans yoo xam ne bëriwul. kuy Caama. Pape Thiam. mooy Caama numéro 2. ah Caama. lu tax gars yi naan dégg naa boo naan ko Caama yëngal de lu ngeen yëngal. day yëngal. le 10 moo ko moom. Caama li tax ñu ko entraîné nii waaye dañoo perte sax. Sunjata. ay kooku mooy wax. Sunjata Keita ay maamu malien la am de. da nekk maamu japonais dañ koy gém lu wax gém. Caama lu mu liggéey ay score. état physique bi baax na. non moral bi bon lépp baax na. loxo yi ñaaw na. lépp baax na. mais côté repère bi tamit aussi du perte sur repère 5 ans. repère yow fekk muy contact ay fi def balle contact ay saake contact ay ñëpp balle ay ñëpp. kon yéen géej waaye yéen ñëpp da ngeen booloo waat. jàppale waay ñëpp ñëw. ay waay Parcelles yéen a ñu mbër yi ñëpp a ngi 100% ak 200. non Pikine ko njëkkee. Pikine ko njëkkee. Pikine ko njëkkee. en tout cas daal Pikine ko njëkkee. en tout cas lañu bëgg incha allah Thiaw ñu nekk defal bagage waa ñu jeex. Pikine ko njëkkee. Thiaw du borom jeex. waaw. Guédiawaye ñoom si la njëkk 100% si la njëkk am. Pikine ko njëkkee. parce que Seyna bi nga njëkkee ko. Pikine ko njëkkee. 100% beeg 200. ñu ngi of ko Modou Lo ñëw ajaat affaire yi lépp booba. ñu la ñuy roy ah ñu la ñuy roy ci lépp. yéen waa Guédiawaye. ñu waa Guédiawaye. loo wax ci njool bi. njool bi yàlla may ndam. ah barke Serigne Bamba njool bi. njool bi kaa ma xamal leen combat bii nii suñu bakkan doon laaj. mu am ndam barke Serigne Bamba ma tere sama bés. waaw loolu. billahi wala ah jaral na ma ko. sama mag la sama lépp la. 5 ans d'absence. non 4 ans la 4 ans d'absence ah. 4 ans la waaye tamit jaam ak pexe yàlla am dogal waaw yàlla moom mooy ndam si jaam dara mu def ko. sant ci yàlla bu baax a baax. waaye tamit xoolal yéen a gis absence waaye ñun ñii. gis ñu ko. mais sax moo doon entraîné moo doon contact moo doon def lépp. du perte repère. lan mooy repère. entraînement ak arène ba am na différence. képp kuy contact ak poids lourd yi. mënoo perte repère parce que ah waaye yàlla suturaa ko mais nga def seen kuy. bilaay wala te mbëri yi ma ñëw jël ma ñu seen mañ day. foo toll ak mu léegi nice loxo baaraam bi nice. baaraam bi léegi nice. mbëri yi ay doom wala ay ragal. ku ma jël ma ñu booy ñun ay bambara lañ booy sa morom new fu booy. Sunjata la. Sunjata keroog bi ma koy yeddi ko entraîné nee na da lay dóor nga daanu. caama yëngal. lay dul war naa lay dul. billaay lay dul. lay dul. waaw yow man maa ko yor loxo yi namm na ko da leen bëgg a dóor mu daanu. ñoqet mooy lan lu ñoqet. ñoqet garabu ñoqet déggoo li ma bu son bi moom la ngay dil son bi ñoqet fi sa kër nag maa gis ngeen laaj sama patron. maa ngi fuuf man jeg siñor. maa ngi fuuf ngay laaj sama patron. teg siñor mooy jeg siñor man maa jeg siñor. ana taalibe Cheikh laa tudd waaye jeg siñor laa tudd. waay kati maa ngi fuuf. ci sa kati Caatu Waal du sa morom Caatu Waal damaa jël la soxla. tafaati ñëwal ngan la de du ci wax lu tax billaay du ci wax. ah du waa lu ay comme day mën kii day mën a. xanaa moom nga soxla kala ñu jox la ko su ma jëlee man su ma doxatee sax mu daanu. la jël kii waaw yow man maa la jël lu ko daal yow. su ma doxatee sax mu daanu kii du ma. yow suba xaar ma maa ngi ñëw kër ga maa sa ménagère yow jeex na